Ya, assalamu alaikum badi munu namo be konto wato nal konto wana ane be anal badi malam Suleiman Cham kunku janke ta ya jodi pe politika biro channel YouTube momo be follow ka si subscribe ya like ya share bi nga min sura liye ala kuma kendo do ane ala ya maroto men kada Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda ansin lamo Talib Ahmed Bensouda la kuma kamala ya maroto patiye anim pati demulie anim banku demulie insella me Talib Ahmed Bensouda la bismillah min shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh ma ngeni wa kal to ye ko ase wota ba ko en kan sa do mol tan to kol kon do dore ni wi si papa mara jabi kala ko do mo ma mo fulo tan fa mara jabi da di nuyu manding man sa Mr. Amadou Kora manding man sa ko dong ala ja Amadou Kora di nuyu regional committee bi yef regional committee be content di nuyu wa URR URR be content content nañ pour aga fi ko so wotan planara jamaay fu dajan bi ku ñu ebal moy his excellency former vice president Ousseynou Noumokounda Daba digal ko mo ñu ci ñan jang wala mu banko jaati banko bu mo banko bu mo wala mo laaji Ousseynou Noumokounda Daba di moy campaign and organizing team wala mu campaign and organizing team di pour ñu wor de ka bi wax gaay jeureujeuf pour ka banko be taman taman kana ka fa rek ko al nimbara depuis 1996 ngeen di jappale UDP sakatu makalto ako 1996 alba UDP ko mo su do lay ngal do tan ko fado do ban Ousseynou Daba mi lay jeureujeuf ko Ousseynou Daba ko ala baraka ande tam lu ñew moy dañu bëgga ngeen set sen structure yi ko baram na dafa na ka video ko al final fa dama ala ra sok ko da ko nga gis 2026 ñu am UDP man sakunda ko sa jox ko 2026 inshallah UDP man sakunda ko nono te ka yu len wor de gala metina ko to ñu sa dal ñu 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 ku jang ci xatalé on te UDP Ousseynou Daba luñ ko xam moy dudé ki bok ako baram UDP no Ousseynou Daba la mëna am ko ci gëna taw am bu gane ñen wor sen dekandor yi ako na fi tan ay wala fi ñu murum murum ñen dimbalé gaay ñu sa tok structures aliyé mako yi ifana ñu ba sopol de dakku ñom lu mu yel ñom kam bi sare yeb bu gane fa UDP structure sa dem bu tok da nga wéte sama auto ifana ñu ba sopol de dakku ñu door di waxtaan ak ndaw yi mag yi jigen goor kep ko len fa mu li fekk ngir waxtaan ak ñom ko ko di ñu ka ka ta mu ska bu ko di ñu ko da ak ñu ka ta parce que metit bu nek ci dekk bi ñepp ñoko yé ako ka ko banko ko la mo ndugé mo do la kala ko marché amul UDP amul MPP ako UDP marché digé MPP marché digé clinic amul UDP amul MPP le dana fa na bi mo rama ma UDP nga ni MPP nga ko de le dana do jafé jafé bu nek ci dekk bi ñepp ñoko yé ko la mo ndugé banko ko do la kala mo do c'est ray bu nek ci dekk bi ñepp ñoko yé da ko ya mbaka fa la karma do la kala mo do kon ko am hel ako to mo ngi ko hatta la sodo so watane mom rek na xamne UDP mo nek di solution ako mom mo hakir ma ni nak tan lo ballo ko to mo dina UDP do ko a demba tam de ga lay kuy president muy attack UDP ako ko mi boren na moy banko president o a UDP attack di attack parti di solo dabo ade parti a parti li da attack sen ben li da sen bon dem na be wax ne NPP dafa bugga sen supporter ñu hé hak UDP ako attack la fay ñu fo ala diamo ko ko ala fa en ko do ko do solo ni yidi ni ko kan tele ona kulu fa teka ko wallahi dam ko al fa fa me ni borom ker ka ga mun dako korba ti borom ko suma de ga borom ker ti ja hasa do mami aka ni ma moyi korba ti yo igala dimbar fo yo kan di wane kula dor nga fe ko ako ko mo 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 ko yo jado kon man ma nge wax ak gay npp ko do ba ko lay ndi ko ko ne wonne su len wa yuri bi dore bu len fe ko ka ba fura ne ko ni yuri bi ko lay ndi ko am ka ne ko wala dor dan ko yo bu police ako mo mo yo ndi ko o ma re ko mo yo do police di wax gay yuri bi ma ko lay yuri bi ko ko npp bu la dor bu fe ko ni yuri bi ko mo yo ndi ko e ka ne ko dan ko yo bu police ko sa so bu police na kilifa de ka da nga ñaan jama sa de ka ko am ra ko dan ko alfa te ka ko la dan nga dan ko kan wonde do wa sen nit ñi pour ñu hehante ay ka fere mo ko ali prene ko pour yé ki politique ko pour prene ko ko da ma kam ma ok na war na sé tat bopam ko mari on ñu dafa ndi ko la de si wa go bu tamit ko ku mo fanam to dem na bay wax UDP bureau dafa melni ay nar bitik